maam El Hadj Malick da doon wax ni alaa yaa bani haza zaman daawtukum li ixyaai diinin bil ulumi ajibu. yéen jeunesse yaa bani haza zaman, yéen sama jeunesse dëkk, daawtukum lancé naa leen appel ci lan nga ñuy woo mu ne li ixyaai diinin bil ulumi ajibu. diine ji dundal leen ko ak xam-xam, dem leen sàkku ji xam-xam te ngeen bàyyi seen lamar ji ci ginnaaw politiciens yi. dem leen wuti ji xam-xam, dëkk xam-xam moo koy defar waaw. te bàyyi leen ñi ngeen topp, ku leen woo ci diine kaay topp sama ginnaaw sa maam dafa topp lànk leen. nee na ala kulli matbuin dalalatu taabiin bima huwa ajda la li jalbi ataai. yow mi ñuy topp li la war ci taalibi bi la topp mooy nga jàngal ko won ko yoon bu baax, mais pas nga koy exploiter laa li jalbi ataai. waaw wa taalimuhum fardun alayhi laazimu wa illa laxiqta al aara yowma liqaaw. nee na yow mi ne sëriñ nga, nit ñi wër la, li la war sa diggante ñoom mooy nga jàngal leen alquran, jàngal leen hadis, jàngal leen fiq, jàngal leen ni ñuy xamee seen borom. boo ko deful tasal daara ji, ñëpp dem seen yoon. sëriñu lan nga kon tasal daara ji. sëriñ mooy ki toog di jàngale. sëriñ yu njëkk yañ doon wax noonu la. mag yi dañ daan jàngale, am daara, jàngale ba sa bët muuru, ba silmaxa. fii am na fi ñoo xam ne dañuy toog di jàngal seen ba seen bët silmaxa ci suñu mag yooyu. waaw jàngale ba nee jóg ngeen dem bay yàgg say taalibi dundee amoo dara. waaw ñëw bàyyi fi sa ginnaaw ñoo xam ne ñoom jàngalewul. bu nit ñi amee masala ban sëriñ ngay woo fii ne masala sàngam laa am ubbee sëriñ amatu fi waay. na nit ñi tasaaroo fii sëriñ amatu fi. sëriñ mooy kiy jàngale. bu ñu amee masala diine woo la nga faram-fàcce ko, lu lënt nit ñi seen diine ñu woo la nga faram-fàcce ko. waaye yow jàngale woo, faram-fàcce woo masala, tontu woo, tafsiroo, defoo dara, yow sëriñ nga ci ban tur? sëriñ kenn du ko doon. Laxdari neen al aklu bi diin dafa xaraam. lekk ci turu diine, jàngale woo, defaloo dara, kooku dafa xaraam. yàlla nañ yàlla sàmm.